dama ni leen Casamance la fa xew ba nguur gi ñëwee ba léegi dama cee am njàqare ñetti yëf moo tax ma am ci njàqare bu njëkk bi mooy waaye fupp ya fa nekk dañoo yëkkati drapeau Casamance drapeau rébellion bi te dégguma président de la république yëy ci yàb bi dégguma Ousmane Sonko yëy ci yàb bi dégguma kenn ku bokk ci nguur gi ku ci yëy yàb bi loolu mosul am Sénégal beneen bi ci topp mu am jigéenu tubaab bu dëkkul ci réew mi bind livre di wax ni Casamance dafa war a am indépendance dégguma Ousmane Sonko yëy ci yàb bi dégguma keneen ku bokk ci nguur gi yëy ci yàb bi il a fallu man ma def émission wax ni livre bi kenn waru koo def dédicace bi Sénégal te ndaw si fixé woon na datu dédicace Sénégal ba ñëpp xam ko kenn waxu ci dara il a fallu ma dénoncé ko pour que ñu ni ñu mujj annuler dédicace ba daal di dootul amati ba pare daal di tere pour ñu jaay livre bi Sénégal ma ne loolu njàqare la ci man ndax livre bi mel noonu kenn mosoo xalaat bind ko ci suufu Macky Sall wala Ablaye Wade beneen bi ci topp ma ni général Kandé nga xam ni moom moo duma way fipp yi ba indiwaat jàmm ci Casamance nguur gi ñëw ñu yóbbu ko Inde affecté ko ma ne loolu njàqare la ci man mais bu fekkee nag Ousmane Sonko loolu tax nga ni man da nga war a tëj kat demal ci Google wala YouTube nga bind affectation général Kandé nga xool intellectuel sénégalais liñ ci wax maanaam boo may tëj tey di nga tëj au moins 200 wala 300 intellectuels sénégalais yoo xam la ñu wax man jàll na bu baax li ma wax mais sa tëkku yi dafay wan rek singali bi nga ma singal tey leer na naññ ni bi nga may yóbboo 2 jours garde à vue ñi lay waxal naan du yow tey leer na naññ ni danga ma singali te li nga bëgg taxaw ci temm mooy dugal ma kaso man Sonko respecté justice Sénégal ngir yàlla. nee na da koo singili te sénégalais yëpp xam nañu da koo singili kon na ko Ousmane Sonko bàyyi Assane Mesere ginnaaw daal discours Ousmane Sonko ba moom Yérim lii la wax. waaw am na solo lii moom comme que wax nañ ci ay affaire kasoog yooyu am na si naa ñu bañ see xuus rek. lii loolu. ma ne affaire yi ginnaaw ay affaire kasoog yooyu yëpp mën na see am. mën na see am ci kan. yow kay sa yoon nekku ci. sama yoon nekku ci. waaw kaso bi mu wax. damay bañ dem fekk naa waxuma loolu Yérim a ko wax de léegi. Yérim mii da ngay jàngat wax ji rek. Yérim li mu wax nii man gisuma si loo xamante ni jàpp naa dina si dem kaso na xelam dal. lii mu wax nii. waaw bu dee la mu waxoon bu njëkk nag. waaw moo xam ma la mu waxoon léegi waaye lii mu wax nii ragal naa foog naa ay kii rek la wax maam waxut ni lii nangam danaan lii de ragal naa si nangam maam dañuy moytandiku day moytuliku ndoo daal dañuy moytuliku ndoo kon ñu géem a moytu rek tey ñaan jàmm si réew mi. bu ko defee ginnaaw foofu moom dénoncé na fa benn affaire ba am sa ndam. lu mu dénoncé. mooy livre bi mu dénoncé bañ ko kon loolu du fi ameeti. am na ca ndam dénoncé. mooy livre bi ndaw si bindoon nar ko dédicacé fii moom Yérim mu taxaw dénoncé ko gouvernement bi dàq ndaw si. mu ni loolu ndam la ndax bu ko dénoncé wutoon mën naa mu dédicacé ko ba dem te kenn du ko yëg mais da koo dénoncé ni leen kii lim fi di livre bi baaxut gouvernement bi dàq na ko beneen bi bi mu ñëwee yeneen acte yi mu wax yëpp danaan ragal naa nag si biir yi wax mooy yamale nga cay wax maam li ngay wax ni amoo si loola leer. ragal na lan. ragal naa ni lii buñ ko bàyyiwut lii mën nañ see fekk wala nañ moytandiku lii wala lii foog naa yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ni jëloo say responsabilité wala jëloo engagement wax ni lii mooy li am. waaw mais bu dee la mu wax bu njëkk moom ñëpp dañoo xam ne waxul lii. waaw man nag lii mu wax nii lii mu wax nii loolu la wax wax ju njëkk ca yónnee woon nga ma ko. waxuma la dama ni. wax ju njëkk ca ma waxoon ca conférence de presse xam nga yónnee woon nga ma ko mais waxeewul woon ni. waaw dama ne comme que moom nee na lii la wax. nee na lii nag bu Ousmane dee tëj na wuti ab. sàmm nañ jàpp waxam ju mujj. waaw waxam ji ginnaaw dégg nañ ko ginnaaw Ousmane moom da ne woon bu ñu ko waxatee moom nee na Ousmane lii laa waxoon Ousmane na jàpp ni kat lii la waxoon. waaye nee Ousmane da koy tëkku. kon nag mooy la Ousmane ne woon bu ñu ko waxati kon waxatu ko. waaw mais nee na Ousmane da koy tëkku la. waaw dama ne. bu fekkee ne Ousmane da ne loolu ku ko fi waxati. moom Yérim bi mu génnee waxut loola. nee na dégg naa la nga wax noonu. kon léegi waxatu ko. waaw waxatu ko kon jàmm am na. waaye léegi Ousmane da koy tëkku. waaye léegi Ousmane dana bàyyi tëkku bi ginnaaw indi na lii jeex na. lii moom Ousmane ñu mu cee tëkku. waaw lii moom daa ragal ak foog ak yaakaar rek ab journaliste bu mag nag warul di yaakaar ak a foog ab journaliste bu mag booy wax da ngaa war a wax lu leer daan ni lii am surtout yu sensible yi dañuy si wax lu leer ëllëg ku la si tëj ñu xam ne dañ la tooñ. waxal lu leer indi ay preuve mu jaral la sax nga taal sa oto dem ba àgg fa mbir ma amee nga wane ko. bu dee ci côté journaliste bi nag moo Ousmane Sonko bokkuñu li ñu wax de. kon côté journaliste bi. waaw maanaam moom ni mu waxee woon dafa am ay nguur yu mu lim wane ne dañoo jàmbaare woon ci xeexub Casamance ak woy fipp yaag ñañu fay rey xam nga loolu la wax nee na nguur gu bees gi ñëw am benn femme bu mën a oser di demander ab liberté wu ab dëkk ba pare bëgg a def dédicace bi ci dëkk bi
Ousmane Sonko fekk na moom bi mu génnee nee na moom ak président waxtaan nañ ci avertir nañ France nee na leen livre bi duñ ko fi jaay te kenn du ko fi promouvoir kon dafa jooyoo ak li Yérim Ba. hélas. ñëwal si loolu. non jeex na. li nga wax ni mooy farata ji jeex na. man jàngatuma de dama lay jox. waaw leer na si suñu bopp ñun ñëpp. ñii commentaire laa bëgg ñu leer rek te leer na si ñoom. ñii commentaire nee na fii dara leeru fi de. jox hélas kon. ay bref de laa fi dégg bref. waaw bref kay mooy doy na jox hélas. Yérim de maanaam fit